ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Et que les avocats qui en avaient eu accès, jërë ngeen jëf merci li ma bëgg a wax rek ngeen may ñu s'il vous plaît may leen ñu quoi c'est-à-dire xam nga boo nekkee ci meeting moom meeting ngeen bëgg rek di ngeen ko am parce que à partir de parrainage moom bu duggee ñu nga Kaolack ak Tamba li ma bëgg a wax mooy bi ma remercier leader yi fi ñëw yëpp di wax ne ku ci nekk ci moom témoignage bi mu def ci man naa ko confirmer parce que dëgg la le président Déthié Fall anecdote assemblée lañ daje mu sol costume 600 000 costume bu rafet un costume présidentiel mu ñëw nuyu ma ne ko Idrissa Seck da lay dàq 2 mois après mu ne ma mais boy ce que tu m'avais dit là ma ne ko non costume bi waroo ko sol numéro 2 amatul Sénégal man j'étais le dernier jeex na j'étais le dernier numéro 2 y a plus de numéro 2 xaw ma parti bi kan mooy numéro 2 numéro 2 moom dañ lay daax rek donc Goudia bi boo bëggee nekk numéro 2 loolu moom dama leen koy xaw ma dañ may weexal xaw ma la mais ku bëgg nekk numéro 2 ci parti bu la yeboo nga jéem a nekk numéro 5 boo bëggee am durée politique durée de vie. Même chose Cheikh Bamba quand j'ai remplacé l'ancien maire de Dakar Khalifa Sall Cheikh Bamba dañu jàppante parce que dama gis dëggoom ci jàppale l'ancien maire de Dakar Khalifa Sall mu nekk nit ku baax jërna bookum sama xarit la donc suñu génération ñoo bokk on a beaucoup échangé sur beaucoup de choses waxuma nag li fi ñëw nii tey boo xoolee suñu génération la posé wu ma un débat wala waxuma déclic boo xam ni dañoo engagé une réflexion de notre génération mais nag mën naa wax ne dinañ ko engagé on est obligé de l'engager parce que aussi jeunes yi li ñu wax ñun dégg nañ ko Bougane dégg na ko Déthié Fall dégg na ko moo Bokum dégg na ko Cheikh Bamba dégg na ko Mor Faye qui est là-bas surprise parti socialiste dégg na ko mon jeune frère Pape Djibril Fall dégg na ko ñoo fi dajaloo ñoom ñun ñii ñëpp bokk génération jeunes yi di ñu dégg donc tey image bii laa bëggoon wane yeneen génération bi nag nañ ma baal suñuy mag lañ franchement ñoo bokk lépp mais dafa bokk ne ñoo bokk daara ñoo bokk classe war nañ mën a toog naan suñu ataaya maagu ñaar bi wala kenn terewu ko waaw donc loolu kese la mais c'est pas de l'exclusion parce que bon on a vu que bon en fait relation yu baax lañ am ak ñoom mais en tout cas li ma bëgg a wax mooy maa ngi remercier waa parti bi yëpp di remercier Ablaye pour modération bi parce que bu ma la ko waxee il y a une semaine c'était pas évident mais Fama également bon vraiment maa ngi lay remercier di wax ne bon vraiment kontaan naa trop di remercier parti bi di leen encourager waaw la victoire est au bout waaw donc nañu nekk ci lu ñu nekk engagé suñu parrainage dem déposer suñu dossier comme dañ koy tirage au sort xamuñu kan mooy njëkk a déposé xaw ma Bougane njëkk a déposé xaw ma Déthié mooy njëkk a déposé xaw ma man maay njëkk a déposé léegi daal en tout cas générosité boobu daal moom la ñuy wut pour que demain qu'on puisse construire un nouveau Sénégal sur la base de nos partages de programmes les jeunes de notre génération bëgg nañu réew mi ça je le dis ici témoignage seen xol moo nekk ci Sénégal te ils ne trahiront pas les jeunes Sénégal les jeunes man gëm naa loolu maa ngi remercier
tous mes responsables yi jóge dans les régions di remercier mon grand frère Ibrahima Gueye qui est là ma fille Mami. Assemblée nationale léegi député yi par circonscription lañ leen di voté amatul liste nationale loolu moo nekk suñu proposition maanaam buñ nee par exemple Yoff Mermoz ak Parcelles Assainies benn circonscription la benn député la ñu am wala ñaari député yooyu dañ leen di fal foofu suffrage universel direct comme ni ñuy falee le maire au suffrage universel direct bu ko defee ay am ay député maanaam leaderu parti yi du ñu am député donc loolu mooy def ko sur le plan économique def ko wax nañ ne éducation religieuse dañ koy dugal dans nos enseignements option lay nekk entre le catéchisme CI ba CM2 ku bëgg a jàng alxuraan nga jàng alxuraan ku bëgg a jàng catéchisme nga jàng ko mais ñu permettre enseignement yi ñu koy def di jàngale li Baye Niass wax ci école yi di jàngale Sëñ Touba li mu wax Molière ak kii li ñu def baax na mais ñoom aussi ñeneen li ñu wax moo ñu gënal les enseignements ñu adapté ko en fonction de nos valeurs religieuses en fonction de nos valeurs culturelles programme yooyu la ñu am la ñu porté wax nañ aussi que ci domaine u maanaam santé budget santé bi 4,8% la dinañ ko yóbbu 18% sur 2029 muy nekk 100 et quelques milliards 780 milliards sur 2029 région bu nekk di nga am hôpital bu mel ne hôpital principal département bu nekk di nga am en fait benn hôpital de niveau 2 commune bu nekk di nga am centre de santé waxuma poste de santé centre de santé commune bu nekk sur les 550 communes village bu nekk di nga am maternité ak poste de santé ak laboratoire primitif loolu nag bu ñu ko bëggee def il faut mu am ay moyens moo tax ñu ne xaalisu pétrole bi ak gaz bi 20% yi dañ koy séddale communes yi ñu def ko ci hôpitaux yi def ko ci écoles yi moo gën ñu koy dencal xale yi xale yoo xam ne denc bi xamuñu kan moo ko denc xamuñu intérêt yi kan moo koy jël xamuñu fan la xaalis bi nekk xale yi bala ñu leen dencal xaalis ñu utal leen ñu jàng ñu utal leen ñu faju loolu la ñu gën a bëgg moo tax ñu proposer à ce que 20% des ressources naturelles ñu répartir ko au niveau des communes et des collectivités locales wax nañ également ci sunu programme que dañu bëgg en fait que pétrole beeg gaz bi nga xam ni dañ ko war a defaree centrale war a changer waat SAR war cee def 500 milliards pour changer appareil yi pour mu mën a nekk pour mu mën a utiliser gaz wax nañu ñun courant bi Sénégal di dundee centrale solaire ak centrale hydraulique war nañ koo mën a matal il suffit simplement que région bu nekk ñu def fa benn centrale solaire comme am nañ de 120 000 mégawatts parce que 60 000 mégawatts mooy centrale bi nekk Malicounda moo polarisé presque 33% de l'offre d'électricité au niveau de la zone de chalandise de Malicounda. Sénélec 33% lay produire 67% yi da koy jënd dans le privé ñu ni loolu na deñ nañu favoriser maanaam électricité boo xamante ni am nañ électricité boo xam ni am nañ matière première mooy les consommations primaires des Sénégalais ñu réglé ko noonu maintenant suñu gaz ak suñu pétrole au lieu ñu koy jël di ko def ci ay turbines Sénélec ñu jël ko jaay ko pour am des richesses nationales wàññi le niveau de vie yokk le niveau de vie des Sénégalais en augmentant l'indice de développement humain parce que ñun taux boobu moom lañ gën a considérer que la croissance parce que l'indice de développement humain mooy la santé l'éducation le bien-être mais croissance boo xam ni amul croissance boo xam ne ay entreprises ñoom ñoo koy jël yóbbu ko seen réew croissance boo xamante ni maanaam sénégalais yi duñ ko gis ñun on a dit que loolu du suñu proposition pour 2024 moo tax livre bi li ñu njëkk a wane mooy accord populaire mooy dañu yi wax ñu seen xalaat ci accord yëpp 133 yi
moo tax dañ koy dugal internet ñu def ko sondage accord par accord accord boo gis boo d'accordul boo ne d'accord joxe nag ba mois d'octobre ñu dépouiller accords yi xool yan accord la ñuy tenir accords yooyu nag la ñuy def projet parce que livre bi ñaari livre la bii mooy tome 1 bi tome 2 bi octobre lay génn mooy le programme politique du candidat Malick 2024 mais livre bi vision la maanaam yan yoon lañ war a jaar pour maanaam Sénégal maanaam mën ñu wóolu donc loolu moo ñu fa dajale woon tey et je pense que boo leen lire livre bi di ngeen xam ni bon ñun li ñu bëgg mooy susciter le débat na ñun ñoo raison li ñu bëgg mooy li nga wax d'accord ci mais nañu teg loo xam ne aussi ñun mën nañ ko débattre parce que foofu lañ toll aussi